de comme suñu xam-xam daa gàtt ndax ay dongo lañu rek suñu kilifa yi toog nii maam ñun fuñ ko tënk bokk mooy borom Tuubaa comme bu weeru koor gi doon ñëw dafa yëgaloon maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko kat dama am gan guy ñëw te dama bëgg bu ñëwee na ngeen ma ko teralal muy koor bi weeru koor gi wàccee nag ca la maam Serap Fall woowoon njaboot gi toggoon ay berne yu kawe loolu sax jël seen lépp jaay ko togg ay berne yu kawe loolu gaa yi woor ba ngoon mu ñëw jox ko sëriñ bi te duñ ci mos dara dañ koy togg ni mu waree nag nga xamante ni du manqué dara te duñ ci mos dara ndax ñoom noonu lañ doon yóbbalee sëriñ bi dañ koy togg ba mu baax te duñ ci mos dara waaw fa la mbóot gi jóge daal. jóge te it weer googu noonu mooy fay jaam ñi sëriñ bi du mooy fay jaam ji ci koor gi ñuy joxe waaye weeru koor fu mu jóge ci suñu borom la jóge kon suñu borom mooy fay jaam ñi nit woor ba ngoon nga togg ba mu baax jox ko mu lekk sirru gi daal ñun foofu la ñu tënkee ni foofu la jóge daal. waaw moo tax daanaka Baay Faal yi boo leen gisee ni ñuy jëfee ci weeru koor gi rek nga xam ne leneen la moo waral léegi mouvement yi léegi di ci dox ndax man it xam naa ci ay mouvement yoo xamante ni ci barab bee may liggéey di port am na ay mouvement yi ma gis yoo xamante ni ñooñu duñu murit duñu tiijaan ñenn ñi ay jullit lañu ñii ay chrétien lañu taxawal genre mouvement yooyu noonu di togg ay yu baax wala di jënd ay dund di ko yóbbu ci ñi nga xam ne ay dëkkaat lañu ñu koy ndogoo kon yollu googu noonu gis nañ ni mi ngi yaatu waaw kon dañ ciy santaat yàlla bu baax di tubaat bu baax lu ci dëng rek ñu xam ne suñu jëmm yi la waaw kay jërë ngeen jëf